journaliste bu laaj moom mu mujj laaj moom ci hôtel bi la ma fekk laaj na ma ne ma ndax xalifa bi niñ koy tànne Touba dëppoo na ak démocratie ma ne ko loolu dañuy dellu si ci baatu démocratie baatu grec la li muy tekki mooy xukmu champ bi champ bi maanaam nit ñi nañu leen di atte ñoom ci seen bopp nañuy atte seen bopp ca na atte ba gën a rafete buñ leen bunduxataal bu leen kuñ bëggut di atte bu ñu fekk koo xam ne moom lañ bëgg it mu bañ faa ne ma ne ko loolu la baat biy tekki ma ne ko nag nan jëkk a ñëw ci baat bi valeur boobu ngeen ko jox nag aggu fi ñu baal ma ndax baat bu am doole la ci àddina waaye li may wax rek dafa am baat yooyu tolluwaaye ko indi bu nu seetee waxtu wi ñuy soog a moom suñu bopp ci at yi juróom-benn fukk yi baat boobu bëriwutoon ndax boobu réew yi nekk benn parti moo fay ne te dañoo accepté woon loola toléré ko mu mel ne lu jaadu la lu am la mu jub ci xel itam li indieti ñu ne dañoo war mu bari loolu it dañoo doxati ba àgg fa moo tax mu wóor ma ne danañ dox tuuti baat boobu dootuñu ko jëfandikuuti moo tax ma ne ko baat yi nga xam ne dañuy xew di xew yi nun tënkuwuñ ci wante ba tey comme ci lan toll nag te jeexu jugagun fi ma ne ko ma fekk si la fi tontu la démocratie mooy koo xam ne ña ëpp lañ ànd ma ne ko bu dee Touba kon da ngeen a bëgg ne xalif bi bu taxawee keneen bëgg a nekk xalifa nañ seet ka ci ëpp ay carte ñu jox ko ma ne ko loolu mooy démocratie dafa am nag lu am Touba loo xam ne amagulu tur ci yéen mooy kenn bañ a bëgg far waaw xam nga bu kenn nekkul candidat kooku defin amagul tur ay candidat yu bari ñu seet ka ci ëppale waaye ku ne kii ma gënal sama bopp loolu moo am Touba ndax koo ca gis ne ko kay doon xalif dalay wax ne la xalif bi yilif ma moo ma gënal man ma yilif ma ne ko loolu amul tur li ci des mooy démocratie mooy lu ñëpp tolloo ak kon bala ca kenn jot na ko yeyoo mooy am réew état bi def fi def courant def ndox def sécurité def lépp kon ñu dëkk réew ma ñëpp a yam kon balaa kenn jël mbir mën a fekk da ko yeyoo bu dee Touba nag moomeel dafa am li ñuy wax moomeel moom sa yëf ci lu jub mooy xalif bi dafa am ab dëkkam andi fa ndox ba mu doy te kenn du fay mu andi fa lampe ba mu doy te kenn du fay ku ñëw boo fa jëndee loo lekk mbaa loo naan yow la neex ku ñëw mu jox la loo lekk ak loo naan ak foo tëdd ak foo nekk foofu kër la tuddul dëkk kër nag borooma ko moom di su ko watee waaw ma ne ko kon ci wàllu yaari wàllu yooyu moo waral boo ci seet rek mooy dox Touba bu dee ci ñiy seet mooy keneen daa bëggul amuñu candidat bu dee ci ko moom sa yëf it dañoo moom seen kër ku bëgg a dëkk nag ñu ne la kay dëkk moo tax loolu ñëw démocratie noonu la fa demee mu laaj ma ne ma kon nag dafa mel ne yéen bu dee ci fu mel ne Amérique gi ma dëkk kenn ku ne da nga am moom sa bopp am sa liberté lu la neex def lu la neex wax kenn du la artu kenn du la def nangam yéen nag dafa mel ne foofu moom mbooloo mi ñoo àndandoo jox nañ mbooloo daal gëdd goo xam ne kenn ku nekk du beru ma ne ko loolu it xaw ma lu bëgg a wax waaye anduma ceeg yow ndax da ngaa juutal doxin wi mbooloo lu mu bari par kenn ñoo àndandoo moo ne boo dem am na unité booy tudd boo ne 200 milliards ci franc nga wax kon ay franc ñoo dajaloo soog a nekk milliard saaku ceeb bi ay fepp àndandoo ba nekk saaku bi moo tax sunu borom wax ci alxuraan ne wa man qatala nafsan bi gayri nafsin aw fasadin fil ard fa ka annama qatala naasa jamian ndax wenn fepp ceeb bi boo ko tuuree dañu lay considérer ku tuur ceeb bi ndaxte ay fepp àndandoo di ceeb bi moo tax boo teralee kenn nit teral nga ñëpp boo reyee nit mel na ne rey nga ñëpp ndax nit ñi ñoo àndandoo ma ne ko moo tax noonu tàmbalewuñu ci kaw nag wut si suuf ci par kenn lañ def kenn ku ne daal defar nan la ba nga mën a ànd ak sa morom loolu nag mi ngi mel ne saxaar buy dem goo xam ne wago wu ne dañ ko wutal support boo xam ne maye na am lu lonke ci moom wago wa ca desit am support bu nangoo lonk ci leneen noonu la ñuy liggéeyee noonu taalibe yi par kenn taalibe bu ne am na loo may sa morom ba mën a ànd ak yow am na lu la sa morom may ba mën a jokkoo ak yow loolu nag bi ñu ko defee moo waral bu ñu àndandoo mel ne genn kurus gu ñu nos waaye nag ci par kenn lañ ko tàmbalee wuñ ko ci kaw